maa ngi leen nuyu ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon expliquer ci vidéo bi navigateur boo xam ne par exemple dafa yéex nan ngeen war a def pour saafara loolu daal. Par exemple seen navigateur bu ngeen ko jëfandikoo ba si yàgg mu jekki-jekki su ngeen ubbee fenêtre mu yéex, wala su ngeen bëggee charger benn fenêtre mu yéex wala demee noonu, loolu laa bëgg woon nen ngeen fexe ba indi ci saafara daal. Léegi nag pour ma expliquer leen loolu dañuy ñëw fii ci page bi ci présentation bi. Pour wan leen fan ngeen war a dem pour jéem a saafara loolu. Navigateur yi lu mel ne Firefox wala Chrome moom lañu jël exemple ci vidéo bi, dañu am lu ñu woowee gestionnaire de tâche. Gestionnaire de tâche bi en général nag su problème yooyu amee fa ngeen di mën a dem pour xool lan mooy waral problème bi en premier lieu, parce que amaana lu ci ëpp dafa am ay application yoo xam ne ni dañuy jël lu bari ci mémoire ordinateur bi ba nga xam ne ni mooy waral kii bi di yéex, nu mu tudd navigateur bi di yéex pour mën a télécharger page yi wala yu demee noonu. Léegi nag loolu pour ngeen mën koo xam, pour ngeen mën dem ci pour ngeen dem ci gestionnaire tâche bi, par exemple bu dee Firefox moom la ñu commencé en premier lieu. Comme ni ma ko bindee fii da ngeen di dem ci dem ci Firefox, comme ça ma def démonstration mooy gën a gaaw pour ngeen comprendre ko. Da ngeen dem fii ñu bind fii ci 3 barres yi, après nga dem fi ñu bind outil supplémentaire moo nekk nii ci suuf. Après nga cliquer foofu, boo fa cliquer automatiquement da nga gis fii ñu bind gestionnaire tâche. Nga cliquer ci gestionnaire tâche, léegi boo cliquer ci gestionnaire tâche automatiquement daf lay génneel application yi nga xam ne instant bii nii ñoo utiliser navigateur bi ak ñaata mémoire dañuy utiliser. Par exemple fii nii pour man instant bi ubbeeguma benn fenêtre, loolu moo waral fi nii boo xoolee par exemple boo xoolee nii moo xool. Par exemple boo xoolee ni gestionnaire tâche gis nga nii instant bi nii moom mooy utiliser 17,5 mots ak am na benn genre kii lii en anglais la mais dafa mel ne genre extension la, moom mu ngi utiliser 77 kilos li muy utiliser bëriwul quoi. Léegi boo xoolee ñaari mais bu ma ubbiwoon fii benn fenêtre, par exemple na ubbi fii benn fenêtre jéem a dem ci benn site web lu mel ne Seneweb, voilà Seneweb naa search Seneweb. Léegi ma retourné waat fii ci gestionnaire tâche, voilà gis nga ni automatiquement daf lay génneel Seneweb search Google. Comme ça lii déjà page bi mu ubbi nii moo waral lii nii par exemple comme li ma la wax site web boo utiliser rek wala application mën na doon day utiliser benn mémoire. Léegi nag su ngeen ñëwee fii su ngeen gisee benn application wala benn site web boo xam ne dafay utiliser mémoire bu bari ci fii nii da ngeen koy fermer. Par exemple boo cliquer fii ñu bind nii fermer, par exemple ci kii bi nu mu tuddati li mel ne genre X nii boo ci cliquer fermer, gis nga ni automatiquement da ngay gis page bi day fermer wu. léegi loolu dana mën a saafara. Da ngeen mën a xool par exemple extension, surtout extension yi nag ñooy indi problème. Extension bi nga xam ne nii par exemple comme lii genre extension la, moom mën na bañ a ubbi benn fenêtre mais mën na doon extension boo xam ne nii arrière plan lay doon, maanaam day nekk ci suuf di maanaam jël lu bari ci mémoire bi te doo ko xam. Léegi loolu mooy waral nag bu ko defee navigateur bi day yéex te doo ci xam dara. Mais comme ni ma ko waxee rek boo ñëwee ci gestionnaire tâche da ngay am possibilité pour mën a gis loolu et puis mën a def mën a en quelque sorte fermer extension bi wala programme bi nga xam ne nii moo waral kii bi navigateur bi di yéex. Léegi lii exemple la pour Firefox, même pour Google Chrome comme ni ma ko bindee nii ci présentation bi. Da ngay ñëw ci 3 points yi, nañ dem ci Google Chrome 3 points yi boo ci cliquer après am na fu ñu bind plus d'outils nga teg foofu da ngay teg souris bi rek. Boo tegee souris bi après gis nga ni fi ñu bind gestionnaire tâche nga cliquer fa. Boo cliquer gestionnaire tâche gis nga ni mën nañ ko augmenter fenêtre bi pour ñu xool. Léegi da ngay gis fii yi nga xam ne ñuy utiliser pour l'instant nii gestionnaire tâche bi, navigateur Google bi effectivement moom da koy utiliser ak ay moteur de recherche. Am na yeneen yi ak service audio storage, yooyu yëpp dañuy utiliser mais boo xoolee ñoom li ñu utiliser ci mémoire bëriwut nii quoi. bëriwut parce que lii ay mën naa 105 mots la, lii 159 non 105 110 mots la war nekk, n'est-ce pas? Non parce que lii en kilo octet la quoi. Voilà léegi su ma ubbee fii tamit su ma ubboon benn page
lu mel ne Seneweb maanaam ma def recherche Seneweb par exemple def Seneweb voilà Seneweb rechercher par exemple léegi ñëwaat fii ci kii bi nu mu tuddati gestionnaire tâche bi buwaat ko déjà da ngay gis ne effectivement moteur de recherche moo nekk nii moom mi ngi utiliser 152 mots en quelque sorte voilà moom soo bëggee kii nu mu tuddati soo bëggee fermer kii bi soo bëggee arrêter onglet bi da ngay bës da nga koy sélectionné après fi ñu bind arrêter le processus moom bokkut ak Firefox waa arrêter le processus foofu ngay cliquer boo fa cliquer automatiquement boo ñëwaatee fii da ngay gis ne page bi arrêté na gis nga nii dafa arrêté loolu moo wax ne une erreur s'est produite donc daal loolu mooy kii yi nu mu tuddati loolu mooy li nga xam ne nii moom laa leen bëggoon indil pour en quelque sorte bu ngeen amee problème ci seen navigateur surtout bu yeexee foofu daal gestionnaire de tâche bi en général lu ci ëpp foofu maanaam mën nga fa saafara loolu sa yeexaayu navigateur man nga dem nag fermer kii yi par exemple programme yi nga xam ne ñooy jël mémoire bi ba pare problème bi du saafara bu baax nag mën nga xoolaat beneen ban problème lay doon soit mën a nekk benn virus wala yu demee noonu mais lu ci ëpp à 90% gestionnaire de tâche bi mën na régler problème yooyu quoi loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information ci vidéo bi di leen jaajëfal yi ñëpp.